Préparation Kilib Kumbagola, grande diva. Préparation Kilib Kumbagola. Wow. Rocket. Wow. Pratique à l'agni, wajal Kumbagola, c'est la grande diva. Borom dam rek ayja. Wow, day gay ngono soxna may sama dom. Ni ngay wajé Kilib Kumbagola. Ndey xadi? Ni ngay wajé Kilib Kumbagola. Wow, wow. Ya chap. Lay wat. Kilib bi depp ko ba mu mom. Kuma gaw la wote. Ah, wote da wara war, wara wat. Ngan wax am lu dara xew. Lu ñor wat mo gën ñu gëssam. Degg neex am. Wacc rek ñong koy wajja. Kilib wacc len. Di yentu rek. Ñu faara ko sam bi la. Té ñu taal ba. Ñu la neex. Ñu la yobbu. Degg neen lolu gaay. Deug neexu la Zeneba ñewal juga Zeneba ngaay Zeneba mbatut kessu len
Madina ma del siwat tenala ya raw ba ñep na jaza ka khadim rasul khadim ahmadina ma del siwat tenala ya raw ba ñep na jaza ka khadim rasul. Ya jitu gay yi fi gën ba yalla jox na la kun jaza ka khadim rasul xewal yi le ya ko fi jall yow mbeul nga khadim rasul nena la ja yeufati yow ndax lepp ngi la wala diva limay wax ci mom moy contante ni diko ñaan ndax ku ne xam na ni ane bu bes bi 2021 mu tambal ak borom daw ana kon ki moy murid ana kon ki mo xam marketing ma sha Allah lay wax de parce que tamit bo dekay mbourid don talib da ngay xam fi ngoy jaar di nga ar ne gu tek tek da ngay espion xol terrain limu lañ dox len ko mais content na ci mu ñew ci borom ndaw di content ci mu di ko pegge di ko ñaanal gudd fa nak bu yaram xam na lim bëgg casting da ko bari sama loxo parce que boy and di da ngay xol lim bëgg nga koy def mais bima ne aziz dama la casting nga man nga ñi ay ñi ñep ku ci nek ci teleng ci sugu ñi ñep ay maestro lay barki sey dina wax na ya mako jaraf sama yaay sama xarit sama way kat sama fans ya na yalla gude safal ma ngi sekina